bëgg lu ma tam xarit nan ko jënd kii moom nu koy def oustaz léegi nag def na xaw ma mentir lañ koy tudde xaw ma lan man daal damaa dégg fukki junni rek ay man mii naa am fukki junni yi naan dama koy kii wër na Sénégal caaxaan Sénégalais yëpp di ko tàcc. non mais dafa mel ne muy def sérieux la de dana ba am entrée rek sérieux entrée bi moom fuy bunt bi. ma jóge ma jaaga mais man fukki junni est-ce que fukki junni tefes gi laa booy dugg ci ban bunt ngay jaar entrée bi fan la. est-ce que amul ñu ci liggéeyal pour ñu parce que dégg peut-être benn maison de production organisé lu ko ma ni dégg naa ay télé yu ne dañ koy def direct. ah mais billahi télé bu ñàkk fayda ba bis boobu nga naan da ngay def direct Sénégal bi dootuñu la seetaan. non ndax ñàkk programme xam nga télé classique bi duñ ko def direct man loolu wóor na ma quand même télé classique bi mais y a des internet yoo xam ne tey jii nii daa la ñooñu kay ku leen fa dëgg na ne leen mas ñu ngi noonu bu ma waxoon léegi ci rajo bi de bu ma paree émission bu ma jaar ci escalier yi damay wadd site internet ñëw fees fii del di xaar wadd bi ni muy demee en direct wadd ngay am foofu waaye waddu ma waaju ma ko parce que problème bi mooy Sénégalais yi xamuñu priorité fi mu toll nii moom ci jëmmam lam ci bëggoon gagné na ko muy communication la ci soxla woon parce que avant yow Kounkandé xamoo ko woon man xaw ma ko woon keneen ak keneen xamu ko woon xaw ma am na dëkk lu sax Kounkandé ñii xaw ma ko woon man maa ngi koy door a xam ci semaine bi mu ngoog léegi nag xamoo woon ne itam am na jëmm ju tudd Kounkandé doonoon benn garde corps bu doon garde benn animateur bu tudd Omaro jékki-jékki ne am na yàlla wuy si na ko day xar géej bu waxatoon ji kenn du ko xam mais système communication boobu la ci jubloon te gañe léegi nag beneen bi ci topp mooy am réew de yaakaar naa wax dëgg yàlla bërki dem boo jaay dégg naa gouvernement bi am benn parti bu ne woon day dajale xaalis état tere ko ñu sañu ndax seeni raison du ma leen ko bañal moom Kounkandé nee na day dajale ay xaalis ay 50 000 entrée ndax day xar géej léegi nag may xaar état lu muy wax ci loolu ministère de l'intérieur lu mu ciy wax ñi yore wàllu nu mu tuddati xaw ma impôt la xaw ma yu kenn xamul lu ñu ciy wax ministère des finances lu mu ciy wax entre 50 000 francs yooyu mu nar a lekk xaalisu nit ñi te mu yoon xar géej gi moom wala billahi lasi la ilaha illa huwa du xar géej gi sax mën na ko de wala kenn xasul du xar géej te Kounkandé boo gis ñu photo moom mu jéegi mi ngi def tee boo xam ne nga xam ne kii tee la xees waaw nga xam ne xeesal bi ci dëkk non xeesal kii la yenn yi ay wér la naan daa door génn xelwa rek li xale yi naan mi ngi ci état de ci bi soreetul da waaye mi ngi ci état xam nga mbër bu jege ka combat bi jege si dañ naan mi ngi ci état wala déet gars yi ne liggéey de waaye man li ma ko gisee nii je pense di yeex jeudi mi ngi ci état boo xam ne daal fi mu toll nii moom war naa mën a tenir kaso bi bu baax kaso pour lan doo ko yem kaso dafa war a dem xam nga lu tax déedéet réew mu nekk dafa am ay waaw Sénégal ci déstabilisé wu totalement ci la jëm déet waay gis nga Kounkandé nii buñ ko bàyyee mu réussir lii muy wax nii ñu def ba àgg ca mu def ay tappaleem def leneen ñu génn ca kenn defu ko dara wallaahi xasim Amadou Sabar ba suba di nga dégg ci Sénégal loo xam ne kenn dootu ko mën a lijjanti kum neex di nga génn wax lu la neex te kuñ àtt nga ne Kounkandé wax na fi naan te looloo gën a garaaw jaxase sénégalais kenn liggéeyatul kenn tëlul dara est-ce que bisu tam xale bi nit ñi danañ ko toll ak jaamu yàlla yi ca waroon a def bañ a tal ak xeetu jaamu yàlla yi nga xam ne yëpp ca nañ ko war a def ca ngoon ga léegi Kounkandé déstabilisé na nit ñi léegi nag kan ko déstabilisé am réew appel à l'instruction léegi kooku lan lañ ko war a toppee ana ban loi ban moo ko war a topp moom dañoo tere rassemblement fi mu toll nii léegi moom mu war a rassembler ñaata téeméeri nit ñaata junniy nit ci sumbi jur loolu lan la ci loi wax fi mu toll nii. léegi nag nañ force de sécurité nañ dem foofu toog kii ko encadré ko. ok lan nga waxoon kenn ñu wax na. lan nga waxoon ati. bu ñu àggee ca bis ba. monsieur le ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome. maa ngi lay tàllal loxo. monsieur le ministère des forces armées nu mu tudd. Augustin Sidiki Kaba. maa ngi lay woo ci yëf yi. ministère de la justice sax maa ngi ko ciy woo ndax moom it am na ci wàll. ndax bu yëf yi noppee. moom dana ci am wàll. ñu ngi koy ñaanal moom tan. waaw ci wàllu àtte yàlla na ko suñu borom may tam. léegi nag bu ñu àggee ci yëf yi waa police nañu génn ànd ak bi. waa gendarmerie nañu génn ànd ak CICR. Oustaz yooyu nag fi ngay mel ne kuy. waaw terroriste wala yooyu. déedéet Oustaz du du fa na armée bi ñëw. indi berende ak char de combat yi
dégg nga bu ñu àggee ci bis ba. parce que kenn la. ñi ñuy tudde xaw may nimsaat la xaw may commando. waaw dañu ñëw ci xew bi. léegi nag bu ñu àggee ci bis ba. bu desee ñetti fan. en tout cas normalement xam nga tam xarit. Amadou Sabar ba kañ la sax tam xarit sureetu. àllarba la de dama koo jàpp de. waaw kay tam xarit. bu ñuy fukki junni loolu noonu. àllarba la mercredi le 9 ci weeru tam xarit mooy 18 août lay doon. léegi nag incha allahu taala dimanche la 15 août nga xam ne ñetti fan ay des ci xew na suñu force de l'ordre yi dem. wëral ñu kër bu gàdde mu bañ a génn. non xam nañ fu mu dëkk loolu kenn problème. kenn bañ a dugg itam xam nga lu may bañ. mu des ñetti fan mu def déclaration ne dañ naa agressé. complot ki gaayam ñu ñëw toj ay veeram xaañ ko. fi commencé wul sax le fait que mu jékki-jékki rek ne fukki junni la. waaw mi ngi noonu mais dañ naa agressé. léegi mënatumaa dem xar géej li taxit ma bëgg ñu aar ko escorté ko ba mu àgg sumbe juur mën naa taal otoom di dem ne chauffeur bi dóor ko ci poto lampe bee wala ci miir bee daan ne sama ndigg moo rax sama bopp a ngi naaj ci léegi hôpital laa jëm xaratul géej mais moom dañ koy xari ci hôpital mën naa complot ki gaayam mu dem ba ca tefes ga ne ko bu ma taxawee xaañ ñu ne ko teel la aw xeer bopp bay sotti deret ñu jang-jangee yóbbu hôpital kon xar géej gi dafay annulé pour yooyu yëpp bañ am nag na suñu force de sécurité yi ñëw aar ko wër ko ba bu ko bant xuri bu ko kenn mën a jege ni ñuy aari président garde présidentielle yi sax buñ mënee ñëw ba tey baax ak kii xaw ma garde rouge yi lañ koy tudde ñooñu it buñ mënee ñëw ba tey baax ñu xàllal ko tefes gi ba mu yaatu ba bu ko nit jege fenn moom Kunkandé 500 mètres ci li ko wër bu fa dara xam moom dundum ci tefes gi ñu bàyyi ko mu xam géej da koy xaar de. léegi nañ ko may ba timis insha allah Kunkandé bu xaree géej gi laa ne maa ngi lay ñaan yow président de la république defal déclaration yu 21 Kunkandé bu xaree géej gi su mbéjul moo pale sa réew bu noppee nañ ko jël yóbbu pare ñu honoré ko président defal discours Kunkandé toog ci sawet nga ne kii la Sénégalais yi doon wër gis nañ ko léegi kii moo war a defar Sénégal ngeen jox ko résidence jox ko villa jox ko lépp defar ko salaire nag bu ko defee mu génne Sénégal ci njàqare yi ñu nekk dàq ko corona bi bu xarul géej gi nag Rëbës a ngi nii soriwul. non Rëbës duñ ko fa yóbbu nag. lu tax duñ ko fa yóbbu. kon de koo xam dafa baax ci réew mi. ci lan. def na fi kéemtaan daal man kéemtaanam yooyu dafa baax ci réew mi ci wax lu dul dëgg. non mi ngi wax ndax def na fi dafa baax ci réew mi ci déstabiliser am réew. fayal si am réew. wax lu dul dëgg. dama ragal sànq sax micro yi suñ problème est-ce que du moom tamit. micro yi amul problème daa feebuloon rek. utiliser bay jëkkutoon bu baax. waaye ba mu jógee dégg na du ci dara du ci tus. léegi nag xam nga lan moo tax may wax ni ci côté sérieux bi bëgguma sax nit ñi jàppe koy reetaan ay kaf nangam ak nangam mais damaa bëgg lii nii ñu profité ci régler affaire bu xaabaar njabarkat ak gisaan une bonne fois pour tout ci Sénégal. parce que lii kenn ñi mënut a dem Algérie di ko fa def. Maroc gi kenn ñi mënu faa dem di ko fa def. Makka waxaale wu ma ko. dem fa naan ay damay xar géej. def boobaa yow dinañ la xar yow ci sa bopp. léegi nag kon Sénégal bii nga xam ne dëkk diine la suñu état bi bu bëggee Sénégal dal ci fànn boobu dana dal ñaata nit ñoo taxawoon ci rajo bi naan coupe baa ngi nii ci sama loxo. bari na ci de. xanaa daa rëcc. ñaata nit ñoo taxaw naan diw mooy daan diw toog ci kawam. te dara amu ca. ak camion ak i sareetu nen. sareetu nen bu daana ko ñu kenn xamul. yooyu am ñaata. kan moo fi xëyoon ne Wakaam avion dana fi daanu suba. waa Wakaam xëy di rëng-rëng di daw. ñaata nit ñoo ci tiit sax ba faatu xëy na te xamuñu ko. wallaahi la. kan moo génnoon fii ne volcan bi ci Wakaam day bëgg a dekki. waa Wakaam tiit seen fi di nekk ci seen diggu bopp yi. yooyu dafa war a jóge ci réew mi buñ bëggee réew mi ak jàmm. kii mooy gañe président yi seen yi kii mooy gañe nangam kii mooy def nangam élection yi nii lay demee yooyu yëpp dafa war a jóg ci réew mi moo tax état bi nga profité ci Kunkandé nii may na leen opportunité occasion pour ñu mën a régler affaire gisaane ci réew mi. bu ko defee ëllëg kenn dootul yëkkati salaam di wax lu ñëwagul parce que ay kàcc dong la wax lu ñëwagul kenn xamul dara lu ñëwagul lu ñëwagul Amadou Sabar ba yàlla rek a ko xam. yàlla rek moo xam lu ñëwagul. kon nañu bàyyi suñu jaaxaan yii. yow dèjà yaa ngi wax loo xam ne ay weer ay at ay fan la ci kanam li nga war a ndékkee suba xamoo suba li nga war a yendoo xamoo suba war ngaa def soog dee xamoo ci dara xanaa loolu sa bët da koo jël sa bët moom du soree rek lay gis bi dafa jege
non dañu bàyyi caaxaan baaxul. te waa kii naxoon nañu fi de am na moo koy fàttali léegi benn auditrice. kii tudd saxati waay kooku ñëwoon Sénégal ndax. Cheikhou Sarif ñu war Sénégal. maam Diarra mu koy fàttali. war na ma gisaat ne photo Cheikh Sarif bi ma ne noonu ñun nag des fois dañuy nam ñu ñuy ndax lool. Cheikhou Sarif. Kunkande gis nga Kunkande mii. mbaa Cheikh Sarif bu mag la rek. Cheikhou Sarif mu mag la. te gis nga Kunkande leneen dafa am ci mbiram. xam nga Firawna. waaw bu baax. Ramsis II. waaw. Kunkande mii ci Firawna yi la bokk. daanu mbokk nombre. ndax mission bi Firawna doon def moom itam moom lay def mu yàq. suuf si. loolu moo ko yëkkati wax lu dul dëgg. weddi yàlla. mooy lu yàlla ni lii laay def nga ne dinaa def loolu. xar géej gi su la. garaar yonent yàlla Moussa la géej ma sa xaritu Moussa xaru ko yàllaa ko xaraloon ngir muccal ko ndax Firawna da ko doon agsi di ko rey ba Firawna ak seen wax daal di fëgg dëna daal di gis ngeen sama nguur am naa rabbukumul a'laa. xam na fa mu. daal di gis ngeen géej gi fi mu toll dama koo jub wuti baxaar yaakaar ñu ne ko doo yow de. du yow moo sax Firawna ne man fëgg dëna jóg fu mu mujj. waaw. laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin Jibril ne ko allah na waxad asayta xam wa kunta minal mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya foofu la mujj. yàlla kenn du ko tëgg. yàlla kenn du ko tëgg. yàlla kenn du mënante moom naan dinaa def nangam force rawatina loo xam ne lu impossible la mënul nekk moo tax lii ma bëgg gouvernement bi nekk mu jeex benn yoon bu ëllëgee ñu bañ a déggati yu ñu mel te jàll ci leneen. bu ko xaree ñu décoré ko bu ko xarul nag. man de ci Aziz Ban bu RTS laa gis ñu demoon waa RTS romb dëkk ba photo ba fa quoi mu ne kon Kunkande dëkk la. waa RTS. waaw bu Casamance Aziz Ban. moo ko demoon reportage. ok xam naa dafa doon dem foofu romb. Kunkande mu taxaw photo mu ne kon lii fii kon dëkk la Kunkande dëkk la. maa ngi rafetlu lenn nag. nañ ma baal ne du question ràcc jëmale sa boor. damay rafetlu groupe Futurs Médias ni ñu waayee ci fànn yooyu. ay gisaanekat ay njabarkat ay buxaaba ay sëriñ. doo leen dégg ci rajo bi doo leen gis ci télé bi. loolu alhamdulilah ay wax na. alhamdulilah parce que télé dafa am mission de. média sax dafa am mission xam nañu seen mission ña nga ci. média dafa am mission. oustaz ñu jeexalee rek ci lu neex rek génn ci waajal naa waajal ko. xam naa ne Aziz boo mën nga dem rek boo ma yónnee 50 000 ma demalal la.